Cheikh Abdoulaye Lahad Cheikh Abdoulaye Lahad Cheikh Abdoulaye Lahad réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal. ngir bëggal leen ci xasiday Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba yi seen rajo télévision Al Azhar Touba Média moo leen di jagleel émission bu ñu dippee wéetal wéetal di jataay bu am solo ngeen di ci ànd ak Serigne Abdou Lahad Sall ñoo ngi leen koy jagleel nag àjjuma ju jot juróom-ñeenti waxtu ci guddi ba fukki waxtu ngeen di ci ànd ak Serigne Abdou Lahad Sall mu di seen jataay wéetal muy jataay boo xamante ne bii da ngeen mën a bégal seen i soppe seen i xarit seen i am di jàmm seen i wóllëre ci xasiday Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba yi mën ngeen a jaar nag ci 30 102 02 73 ngeen woote jokkoo ak Serigne Abdou Lahad sàkku xasida gi nga xamante ne bii moom ngeen di bégale seen i soppe seen i xarit seen i am ni jàmm wala seen i wóllëre ngeen di ci jokkoo ak Serigne Abdou Lahad Sall mu di seen émission bi nga xamante ne bii dañ leen koy jagleel àjjuma ju jot fii ci seen rajo télévision Al Azhar Touba Média juróom-ñeenti waxtu ci guddi ba fukki waxtu fii lay amee ngeen di ci ànd ak Serigne Abdou Lahad Sall. kuy wax na wax la mu xam biir baa di yàlla gabam da leen ti jéem a jubal sunu xol yi sedd na sunu xel dal te yaa ko waral.